conseil départemental Babacar Gueye di nuyu Adama Sarr di nuyu gouverneur bu nekk ci département bi yëpp. ñu ngi nuyu aussi les délégués de quartier di nuyu bàjjenu gox yi di nuyu mboolem autorité bu nekk même suñu sëriñ ñoo ngi fii. di nuyu aussi ki nga xamante ne moom moo ko nuyoo maa ngi koy profité de ko fii pour le Jaraaf maa ngi lay nuyu Jaraaf. ñun waa Kër Massar Sud ñun je pense que ñoo ëpp ay problématique ñëpp. Primo damay commencé ci li nga xam ne mooy anarchie ku wax Kër Massar wax anarchie te anarchie bi daf fi war a jeex tàkk incha allah dafay jeex tàkk te dafa jàpp ni ñëpp ci am responsabilité te ñëpp dana mën ay complice nañ ci parce que Kër Massar laay gis mu am force de défense de sécurité ci kaw tali am ay garage yu fa nekk ci kaw tali nit ñi jaar tali ñu def ay gaz clando yu yëpp dem seen yoon tamit am na lu ñuy yaar ñu gendarmerie ma ñaan nag ñun Kër Massar Sud soxla ñu gendarmerie bii parce que arrêté ministériel baa ngi nii en 2006 bi ñu nekkee dëgg ñu ñëw def intervention bii ak Malika te texte yi peut ñoo daan texte juridique ñëpp ci àdduna te mënuñoo respecté les textes problème day jur parce que commune am benn exercice gendarmerie mu fa nekk police moo koy nekk kon dinañ sa complexité yàlla rek tax ñuy wax ni comment est possible aussi Kër Massar Sud rek mooy commune boo xamante ni police moo ngi fii gendarmerie moo ngi fii soo woowee kii mun la man fii la sama compétence yam nga woo kii mun la man fii laa yem population bi ñooy sonn ñu ñooy subir l'agression ñun ñooy subir l'insécurité te loolu war na jeex ci Kër Massar Sud parce que aussi police Jaxaay moo ngi fii ma bokk ak Jaxaay arrondissement nu jox ma gendarmerie boo xam te ne arrondissement Malika la nekk incohérence yooyu war nañ ko xool deuxièmement mooy découpage bi ñu daf ñu jaaxal trop ndax dafa bëri trop d'incohérence parce que bu fekkee ni Kër Massar Nord am na 8 frontières parce que ñun xam nañ bi ñuy def découpage bi dafa ñu ko mu nekk benn découpage administratif mais dafa nekk découpage politique te il faut que réew mi ñu arrêté def politique di respecter l'administration ñuy wax ñi leen li nga xamante ni tey ñoo ngi ko fi wax njariñ bi dafa war a nekk ci les problématiques des Massarois problématique yi dafa bokk ci boo demee Sotarak wala nga dem Alaaji Paate amul fenn fu ne di ñëw ba kenn am foo jaar ADM ak mboolem kuy def étude ci wàllu canalisation lu tax duñ ci boole Kasso Sotarak mais lu tax duñ ci boole Alaaji Paate muy samay question yu may demandé te Alaaji Paate moo ngi regroupé 19 quartiers amul école amul hôpital amul dara tali le conseil départemental wax na ko benn latérite moo fa jaar latérite boo xam ne ni moom tur latérite la àggul fenn ci gaar Alaaji Paate la yem te waroon na dem ba génn Jaxaay mais ñu bëgg xam ni xaw ma kan moo def découpage bi am Kër Massar nii mais il faut que ñu rectifier ko nu mu gën a gaawee parce que aussi ñun dañu nangu nekk ay communes yoo xamante ni ci commune labyrinthe la ñuy dugg quartier yoo xamante ni kenn comprendre nu mu mel te découpage bi da nga ko xamoon da nga ko defoon pour ay nit te loolu c'est ça la vérité mais defuñu ko pour askanu Kër Massar dafa am ñun ñoon préparé jàpp dañuy jël maire yi moo tax ñu def noonu découpage bi mais demeewul noonu te ñooñu ñu doon préparé jëm merci ba jàpp nañ ni alhamdulilah am na tey changement am na ci loolu parce que bu fekkee sédiment dafa bokk ak Almadies 2 dañ ko jël boole ko ci fii la ministre Omar Gueye nekk loolu incohérence gën a ko rëy man à 2 minutes de sédiment laay def mais pour nga jóge Almadies 2 pour dem Sangalkam il te faut 4 heures de temps mais incohérence la Kër Massar Sud bu ñu demee ba Sotarak bii xam ci man la bokk ñu jël ko boole ko Kër Massar Nord incohérence gën a ko rëy benn partie bi ñu jox ko Sotarak ñu jox ko Kër Massar Nord beneen partie bi ñu jox ko Kër Massar Sud incohérence la tali bii station bi nga xamante ni tey moo fa la ay demande di commencé église protestante bi ne fi ñu ne côté bii mooy Kër Massar Sud côté bii mooy Kër Massar Nord incohérence la sama diggante ak Mbaaw mooy suñu diggante ak Mbaaw incohérence yooyu moo gën a énorme te tey suñu jaraaf bi nekk fii ñu koy saluer de passage muy jàmbaar muy ko ma naw te nuyu jóguma ko mais la jaraaf bi toog moom am na carte d'identité maamam bi nga xamante ni moo njëkk a ñëw dëkk ci àll bi
kon mbaaw comment est possible ba léegi ñu koy jël mu am terre bu jàll waxatuñu mu amaat beneen péage bu jàll ba tey ñu ne nag day tabaat loolu yëpp moom mbaaw ñëw ba puis garage bi ni moom moo ko moom yooyu c'est une incohérence nañ ko rectifier nu mu gën a gaawee s'il vous plaît maa ngi sant ñi fi toog ñëpp di gërëm parce que suñu problématique dafa bari Kër Massar mënoo fay xëy journée boo déggul décès mënoo fay xëy journée boo déggul rey nañ fi nit mënoo fay xëy journée boo gisul agression muy lu ñu métti muy lu ñu naqari 95% suñu jigéen ñi bu ñu ñibbisi da nga leen di yërëm ci forêt bi la ñuy wàcc di dox des fois ñu këf seen portable dugg ci biir forêt bi agressé leen te ci jamono jooju li ko fi indi mooy ay marchands yu ñu bàyyi ñuy déborder ba ci kaw tali bi population bi di mujj dox ci kaw tali bi magasin yi xam te ne dañuy lal ba ci kaw territoire bi ambulance ñëw ci kaw territoire bi mu nekk anarchie bu catastrophique ba pare ñu ni Kër Massar am nañ tey liñ ne faute non mais kenn mënu expliquer sax li am ci Kër Massar Sud may ñaan à ce que gis naa nag suñu président def initiative ni moo ngi jokkoo ak askan bi moom jokkoo askan bi la ko tuddee mooy jokkoo ak Macky man maa ngi ko tuddee tàggoo ak askan bi parce que 17 mois 24 jours moo ko dese asalaamaaleykum wa rahmatullah